Sine Gidiou faxat nako ah dan nako isa faqat balla bagna balla bot nako genn nañu ci biti dugat nañu ci bir balla japp nako wor nako ndombo balla wor nako ndombo balla dan nako balla dan nako balla gay dan na isa buy Ousmane Ousmane salli nako dan nako oy la hay la o pop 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 extraordinaire Ousmane Diop djel balla gay don na dor ah Ousmane don nako bop ñom ñaar ah xalé moy moy béré béré baangi ni xalé la ilaha illallah xalé moy béré xalé moy béré gis nga waye yaay commande bimu ko boté waye xalé bi djéggi xalé doublé bi djéggi souk soufu ko remplacer ko djékatul béré bi djéx djékatul bék béré bi djéx djékatul da ko wité da ko remplacer djël ko gis nga top ko rek béré bi djéx béré ni la da nga top action waye béré ci top action mën tan ni la Yahya Diop way ni do ko la mo ma yegni way ni do ko la mo sa ngok age mansour ñu tay rek ñu sétane gis nga nan sétane waaw ndaysan gis nga ni mu jappé tank bi lamu bërek ñepp la bërek mom Yahya jëm ko wéyela sepp ñaari loxom ba légui jël amul Yahya jogaat ba boy wër ko ndombo ba boy wër na ko ndombo Yahya ngay wut fu mu japp ba boy diko jéma sanni attention fi nak ah lèr no yekini ben loxom jappul fen balla kay yekini jël nako balla kay yekini sukuna ko yekini def ko kat api wala def ko def ma kat api wala def ko kat api attention na len nu bare yekini don na dorat balla do ci yekini deful kat api dinen ko delo dinen ko delo wat yekini koy tak yekini koy tak yekini koy tak yekini ak balla kay yekini ya balla kay dan na yekini Balagay ni mu ubé tanki 2-0
Moustapha Ngaye Lalli,